macha allah ba tey ci biir foire rek salon Adam ñu ñëwaat fekkaat fi ñeneen fekk leen fi nga xam ne mooy seen biir bergerie waaye damay nuyoo ki nga xam ne moo ma dalal rek sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. doolu ziar bu wér alhamdulilah. tur bi nan la. tur bi Jamil Ndour. Jamil Ndour Jamil ñu ñëw fekk si sa sal kii bi fi nga xam ne moom lañ la fekk muy bergerie bi nan la tudd. waaw fii mooy bergerie Yaay Rama Seck. Yaay Rama Seck. waaw nekk Gueule Tapée. rue 53 angle 62. macha allah. waaw. ñu fekk la ci salon Adam bi tey ñuy laaj foire bi ñaata yoon nga fi ñëw ndax mooy sa première édition wala mooy sa 3 ndax ñoom ñu waa Salle Adam tey mooy seen 14e édition ñu doon la laaj rek ci Salle Adam bi ñaata at nga ci def. waaw Salle Adam foiru Salle Adam bi j'espère que mooy sama man 4e fois man. waaw. bi mooy sama 4e fois waaw. ñu fekk se la fi ñu ñëwul fekk la nga doon éleveur di la laaj ban amour nga ci am ak ñaata at nga ci def. waaw bon amour bi ma ci am moom amour bi yàgg na trop. te soo xoolee 2011 laa dugg si élevage laadum bi. mais bi ma nekkee ndaw ba tey maa ngi yar xar si kër yi comme ni ñuy def mais bu dee race bi maa ngi si dugg 2011. waaw ñu gis benn race sunu ginnaaw ñu bëggoon xam rek race bi benn melo la maanaam am na tuuti taas waaye dafa jafe ci biir race yi moom ban kii la race la. waaw kii moom laadum la mais boo xoolee tey surtout Sibéeru la. boo nee élevage Sénégal ñëpp xam nañ Sibéeru. côté yaayam Lat Sukaabe la boo nee Sénégal ñëpp xam nañ surtout Lat Sukaabe. waaw si ñaari jeunes yooyu la dajale. macha allah macha allah ñu fekk sa fi sama caméraman xam naa da nga koy gën a jëlal li nga xam ne moo di bergerie bi ba ci biir li nga xam ne moo di numéro téléphone ndax ñi koy seetaan dañu koy soxla. ñi nga xam tamit dañuy am amuuru xar dañuy soxla li nga xam ne moo di ñu wax leen ci race yi ñu gis xar yi mu bëri fi lool macha allah di wax rek moom mi nga xam ne moom lañ fekk se nee na am na ci li nga xam ne moo di yar bi def na ci ay at ndax 2011 la wax ndax 2011 ak léegi ku ne xam ne ay at la macha allah di ko ñaanal tamit fi mu bëgg àgg yàlla àggale ko fa ci barke Mouhamed waaye dañ lay bàyyi rek ñi lay seetaan ak say mbokk nga nuyu leen ndax am na ci solo. waaw di nuyu sama xarit yëpp kii ñu gën ko xam si Ndiaye Fass Lin Ndoye mi ngi ne le Baye Fall a ngi nii Mara ngi toog Kayta nii moo nekk si xar yi ñoo dëkk benn gox waaw dañuy ñëw chaque jour di def visite te loolu lu rafet la quoi wax dëgg yàlla tamit di kontaan si Kifnet TV ñoom it gis naa ne si foire bi boobu ba tey ñu ngi siy def liggéey bu am solo maa ngi leen di seen si yeneen box yi yéen a ngi tourné waaw di jël gars yi te élevage moom lu yàlla nangu la lu yàlla barkeel la comme yéen ñi nekk si di si liggéey bon yéen it dama leen di ñaanal seen site bi mu bokk si site yi gën a kawe si Sénégal waaw te loolu incha allah dina am ndax ñaan naa ko. dina jaajëfal tur bi. waa gis nañ nga yor kurus foog ñaan gi yéeg. waaw tur bi Jamil la. Jamil waa Jamil di ko jaajëfal di wax rek amin ci ñaani waaye lépp loolu ñu ñaan rek yàlla nañ ko bokk ci barke Seydina Mohamed ba fi nga bëgg fi nga xam ne ci xari àgg fa. ak loo ci bëgg rek yàlla defal la ko ci barke Mohamed waaye di la kontaane di wax sama caméraman li ma wax léegi rek duñ fi yem dañuy dem ba le 5 ak ñoom dañuy ànd ak ñoom fi nga xam ne moo di foire salon Adam ba le 5 ñuy laaj rek ndax lundi incha allah ci li nga xam ne moo di kii waxaare ndax di nga ci bokk. waaw compétition yi waaw incha allah dinaa ci dugg comme mal espoir. ban xar moo ci war a dem. moom mi day dugg comme espoir. am na beneen añeel bi tamit beneen femelle buy dugg comme espoir. léegi bëggoon nañu xool beneen femelle bi. waaw kay daal raal kële. kay daal wan ko bi ñëwaat ci li nga xam ne moo di compétition lundi bi. Aïcha collier bu rose bi. Aïcha sama turandoo. ah sa turandoo la. kon mooy jël P. xam nga ne c'est pas Adam waaw amiin kon yàlla na ko yàlla def. Aïcha mooy jël raw gàddu gi ndax sama turandoo la te ñoom duñu des ginnaaw. mën na jege si. waaw teel collier bi rek nga. waaw di la jaajëfal kii moo war a dem ci li nga xam ne mooy compétition yi. compétition femelle espoir yi moom bëgg naa ko dugal incha allah. ben mal bi dina dugg moom it si espoir yi incha allah. incha allah rabbi comme que yow sa turandoo la nga ñaanal ko rek. mooy jël ndam li ñun duñu des ginnaaw. soxna Aïcha la. soxna Aïcha di la jaajëfal bu baax di am contentement sama caméraman xam naa dañuy duggaat ci biir gaay rek nee na ñun ak ñoom ba fajar duñu ñibbi dañ leen di topp ba keroog ñuy pare incha allah rabbi di la jaajëfal. jaajëf kontaan